waaw xam nga tubaab lay wax ni quand deux verbes se suivent. Le second se met à l'infinitif. waaw ñun suñu li ñu war ci suñuy kilifa. mooy wommatu. mooy wommatu. ku bëgg a jariñu nag laa wax parce que forcé wuñ kenn la ikraha fi diin pas de contrainte la yàlla wax. waaw su ko defee historique bi ni nga ko waxee depuis 1903 ñii 1902 sax am nañu ko wax. ni fa la kii tàmbale woon 1903 xam naa ci la acte bi génn. waaw 1903 le 17 février. waaw 1903 la arrêté gouverneur bi génn arrêté numéro 72 xam nga. waaw yaakaar naa numéro 72 ci la arrêté gouverneur bi génn. ñu octroyé leen benn parcelle. soit xaw ma dañ leen ko octroyé xaw ma dañ ko jënd sax. fa tabarakallahu ba ñi tàmbali liggéey bi ba 1904 yaakaar naa inauguration bi am. comme ni nga ko waxee Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum dégg naa dafa doon wax ni nit. boo amee pantre ñi la koy nawal sa pantre bi. yow nga koy nawloo fas yéene faa yem nee na sa xel guddul. xel guddul déedéet parce que da ngay am njaboot ku am pantre war nga am appartement ku am appartement war nga am kër. loo gis nag. li tubaab di wax naan mise à jour dafay am. update wala upgrade. dëgg la du dëgg. kon lu ci nekk. da nga koy defar gis nga fi ñu tubaab yi rawee mooy loolu. tubaab bu yoroon béréb bi daf koy entretenir di améliorer di seet ñoom ay visionnaire lañu. am na nag ci ñun maanaam fii ci ñun ci Afrique. waaye du ñëpp ba tax na fa mu yemoon gis nga ku ñëw rek yaa ngi continuer di améliorer. di defar. dëgg la ba tey mu rot si ci loxo suñu kilifa gu tedd yi nga xam ni lépp moom la mu wax la ni lu jot yomb effectivement parce que fekkee na lu bëri ci. waaw ba pare booba amoon na ay borom doole yoo xam ni sax yu nekkoon bitim réew ñaanoon sama papa Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu ni ko may ñu defar jumaa ji mu ni bàyyi leen jaamu yàlla yëpp def ci seen loxo waaw parce que dafay yaatal yiw bi bëgg ko rek bloqué fenn bëgg na ku ci nekk def moo tax du question yalwaan kenn commandé wul parce que am na fi ñoo xamante ni mën nañ ko def te yéene nañ ko kër gi ba pare bokk ci kër gi waaye gis nga loolu la xalifa bi di wéyal ba léegi moom la doxal nii moom lay doxal ba pare bëgg lépp nag tegu ci yoon moo tax bi yi fi jaxasoo mu ni tekk déglu bruit di jóge fu ne mu daal di taxawal benn lajna boo xam ni lajna tawjihiya nu ñu koy waxee ci comité de pilotage. comité de pilotage waaw. yaakaar naa ni ma nuyu de passage. doon lu tudd. Alhaji Bokar Ndiaye maa ngi koy nuyu de passage son excellence monsieur Makhtar Cissé fa tabarakallah suñu frère Famara Ibrahim suñu frère Cheikh Seck ak. ñi nekk ci comité bi yëpp. waaw ñëpp ñu ngi leen di nuyu yow sax yaa ngi ci biir ñu ngi lay nuyu di la ziyaar di rafetlu taxawaay loolu yi fa tabarakallahu moom la jël indiwaat ko pour ñi mën a taxawal yëf yi waaye loolu yemul rek ci jumaa ji dafa bokk sax ci assainir Tivaouane defar ko waaw ndax ñi ngi toppatoo budget boo xamante ni bu ñëwee yaakaar naa ni duñ ko yemale rek ci jumaa ji kese ndax kilifa buy def day bàyyi xel njaboot ga ak ñey ñëwi ci kanam moo tax booy defar tali bu ko def mu xat def ko mu yaatu bul ni yow rek yaa fi ne parce que at yi day dem dëgg la mu nekk nag it fa tabarakallahu nit ku dynamique koo xam ne ay caaxaan moom yëngalu ko nekkul sëriñ kese it ndax dégg na àdduna li sëñ Cheikh daan wax sëriñ kese baaxul waaw ndax soo moytuwul ñu nax la boo déggee àddina waaw ah ci moo loolu moo baax parce que boo nekkee sëriñ kese ñu nax la dëgg la waaw su ko defee nag ñun comme li ma la doon wax rek dañuy am kilifa suñu kilifa nag la mu bëgg ci la ñuy jaar ndax lan fa ñu teg seen tànk boo seetloo li ma doon wax ni Baye Xaadi mi ngi ko doon wax ci sama papa Abdou bul juutal sa njëmbat toppe wuñ leen parce que dañoo gëlëm de déedéet dañ leen topp parce que dañ leen naw ci li ñuy def am na ñoo xam ne dañuy topp ngëlëmte am topp ñoo xam ne dañuy topp nawlonte waaw topp nawlonte dëgg la bërki Demba Ndiaye am na lu fi xew bëgguma tudd loolu mu mel ni damay rappeler kii yi dafa am béréb bu ñu dem gars yi bloqué kii bi
ñu ni xàmmewuñ ko ñu ni d'après li ñu nettali ñu wax ni moom rek la ñu wax na jàll mu ni non dama ànd ak sama ay nawle du ma dugg bàyyi leen. ba pare fekk fi ay nit te gënuma leen. waaw fekk fi ay nit te gënuma leen. dëgg la relaté nañ ko nag lu bëree bëri. waaw li ñuy génn nii wax daal modèle d'humilité la moom. non mais loolu mooy yoon man tawaadaa rufia wala rafaahu llah wa man takabbara nag. lu la ci fekk sa bopp yaa ko teg sa bopp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. ku wàcc sa bopp yàlla ki lay yëkkati ba ñëpp gis la waaye kuy rëy rëy yàlla nga fi fekk mu rëq sa ndigg. moo tax man la ñun toppawuñ leen ci ngëlëmte soo seetloo suñu bàyyi Mansour radiyallahu anhu lan la waxoon maam Cheikh Seydi Hadji Malick man na alayna bi cheikhin walidin rahimin barrin atufin mughisin minhu tajwid xam na yi fii dafa xat ba pare ruttan nufuusa li diinillahi tarbiyatan iblisu mabtasamat minhu lmakayid di nga dégg ba tey xale yi di ko way sëñ Haadi dam fëri ahsanta fi diini wa dunya muamalatan fallahu yujzika bil ihsani ihsana du dëgg nasaxta ummatal xayri muhtamilan yooyu yëpp nga gis ni ñi ngi koy wax mais parce que fañ leen jaarale la ñi dem ba apprécier naw ñooña. ñooñu dëgg la. moo tax man topp wuñ leen ci ngëlëmte de. déedéet su doon loolu ñu réeral ñu mais dañ ñoo jàngal. topp ak nawle la pare jàngal am jàngale am ci. Seydil Hadji Malick yitteem yëpp radiyallahu anhu moo doon xeex ignorance. ignorance baaxul. waaw. moo doon xeex ignorance. yàlla nañ ci yàlla musal. amiin si waaw su ko defee nag mu nekk kilifa gu baax goo xamante ni lu mu yëkkati nag ñëpp war nañ caa jàpp bi ci des li mu yëkkati dafa rëy muy jumaa boo seetloo Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu dafa roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex tàkk ndax daf ko sopp bëgg ko walaysa lii amalun alqaaka yaa amali si wal mahabbati moom ku soppoon yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam moom liggéey yi mu liggéey jaamu yàlla yëpp sax defu ci yaakaaram de moom li mu yaakaar ni moo koy sauvé mooy cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek la yaakaar kon julli yeeg al mar'u ma'a man ahabba mais cofeel soppal nit déggoo Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ni su ma yëgoon sax tarixa bi dama fi nekk di ko jël damay sopp Sidna Cheikh rek mu jeex bu cofeel nga dëggoo lu mu liggéey nga am ci sa dividende ci lu dul werante su ko defee nag dafa roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex ci wala waxam ja rek wa kullu ma faaltuhu nawaytu fiihi uswatahu salla alayhi mustafihi kon kooku ku sopp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban acte la njëkk a posé bi mu jugee ci gàddaay gi Makka di dem Médine jaarul Quba mosquée la fa édifié waaw ànd ca di ko liggéey ak gars yi pour war la importance su jàkka dégg nga mu juge fa def fa quelques jours juge fa pour mottali yoonam jëm Madina jumaa dab ko ci dëkk bu ñu naan nu mu tuddati sax Bani Salim mu daal di fay tabax jàkk it ba mu àggee ba Madina tabax na fa jàkkaam moom sallallahu alayhi wa sallam ba pare bokk ci ñi ko doon tabax di dimbali nit ñi loolu mu lay wan di la wan tegtal bi gën a màgg ci ni ndekete édifier mosquée dafa am place bu rëy ci l'islam du rek dañoo tabax jàkka pour le plaisir de tabax jàkka déedéet dafa am yu bëri yu dafa am lu muy jëriñ dafa bokk ci formation jullit bi bokk ci société bi di lay jëriñ nag nit ki lan lay wut ci àdduna saadatu daarayni loolu yëpp nag da nga koy amee ci jàkka ci biir jàkka su temps amoon dañ koy développé ndànk di dem xaw ma temps bi fu mu toll nag non mais mënoon continuer mais man dama am lenn rek lu ma enfin may nuyu sëriñ bi di ko ziar bu baax parce que nit daal day fexe ba lu mu dugg rek nit ñi xam ni lu dëggu la ci moom te moom defe naa ni loolu bokk na ci modèle am moom parce que jàpp nañ ni ñàkk caaxaan yi koy wax sax mooy lu muy dugg rek day su koy seet ba mu wóor te faratay tax mu dugg ci ak dëggu
loolu bokk na ci defe naa ci qualité yi nga xam ni boo ci dee ànd ak sa kilifa day yombalal mbir yi. waaw moom baal ma de man foog naa ne kii bi dem na sax moom ku ko xam dëgg-dëgg. ku ko xam dëgg-dëgg. di nga xam ne ay caaxaan yëkkatiwu bi ci des ku discret la ñoom ñëpp a mel noonu ñu tabe lañu mën nga koo bañ a xam ci moom mën nga ñëw fii léegi mu may la 500 francs nii làqatu may la 1 million. du dara ci moom. ndax dox na ay dëkk ci Sénégal mooy tournam yooyu muy def doon ko ci bàyyam bu tedd ba. radiyallahu anhum ajmain am na ay dëkk yoo xam ne daf leen dimbali ci taxawaay yu rafet a rafet. ci ay moyens yu boppam. maa ngi koy jéggalu sax xëy na sax moom xamul ni xam naa loolu waaye ñun tamit dañuy dox di dégg. dëgg ndax léeg-léeg nit déey la. dëgg la bu la nit déeyee ci sa kilifa luy sedd xol nooy def. kontaan rek. sañu ñoo fecc. waaye sañ nañoo sant nag. waaye sañ nañoo sant dëgg la. waaw suñu toogee ak njaboot gi wax leen ko. dëgg la mais si dama bëggoon bis bi. waaw xalifa bi daf ni. ketul. déedéet waaw. joxewul ndigal. waaw. ketul joxewul ndigal. loolu foog mu leer ci bopp nit ñi. dëgg la mu ni dama leen di liggéeyu néegu yàlla daal a ngi nii. ku am sa wërsëg tàbbi ci. dugal ci. ñu liggéey. waaw defe naa exemple la ci. bañ a joxe ndigal li. ak bañ a woote pour ñu indil ko. te yooyu bu mu ciy defoon rek mu am. waaw am na ñoo xamante ni ñu ngi taxaw man am na ci koo xam ni benn daje bu ñu amoon ba génn dafa ni ma bu dee wàllu financement bu leen ci am lu ñuy sikki sàkk. am nañu ko fi man waaye déggoo man la yiw bi la ñu bëgg a tasaare. yiw bi la ñu tasaare. yéene ko ñëpp. masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu wasi'un alim. gis nga kuy def infaq fi sabilillah ni mu mel. ñoom nag yiw boobu la ñuy yéene ku ne. soo jëlee benn pepp dugub saxal ko juróom-ñaari épi taxaw juróom-ñaar laa wax de. épi bu ci nekk ñaata pepp la def. noonu la yàllay fay. noonu la yàllay fay. wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifu. yàlla nee na. lépp loo dépensé ngir man rek dinaa la ko remplacer ndax moom huwa xayru raziqin. dëgg la. su ko defee nag. yiw woowu la ñuy yéene ñu ne ndax yàlla nee na wallahu faddala baadakum ala baadin fi rizq wërsëg yi day ëppante. day ëppante. boo bëggee dugal nit ki àjjana kay nee ko kaay ci woote yàlla bi ndax su ko defee gis nga li ko yàllay fay. li ko yàllay fay dëgg la. moo tax ñu xëcc ñëpp. pour ñu ñëw kon si Malick dégg nañ wax bi. dafa bëgg dafa yéene yiw ñëpp. waaw ñu bokk kon ki ni tey jii téeméer laa am. waaw téeméer rek laa am du ma joxe wala sax fukki dërëm laa am du ma joxe yow jël ca rek nga joxe ndax payu ëllëg gi moom la ci sëriñ bi jublu. def kooku su defee loolu def na erreur bu kenn xeeb dara ci yàlla. ci yàlla waaw yàlla xeebul dara kon bu kenn xeeb dara gis nga la waa ji waxoon ñu jàppe ko dof dañoo ñëw présenté ko juróomi dërëm ni ko nag suba mën nga am fukk mu ni juróomi tey ma gënal fukki suba. fukki suba xool dëgg de mi ngi noonu. xool dëgg de moom sax sëriñ bi damay dégg mu ni yàlla xeebul. lu toll ni atome. déedéet ci bàkkaar ci mbaax. ci mbaax. waaw xeebul lu toll ni atome. waaw ci bàkkaar. déedéet. waaw xeebul ci dara. mooy maanute yàlla nag. mooy maanute yàlla. waaw maanute gàngo. dëgg la ci xeeb dara. loo baax loo def lu baax am na payam. loo def lu bon am na payam. mi ngi noonu waaye yàlla nag ku yaatu yërmande la. ndax doo def lu bon rek mu fudd sa ndigg. gisoo moom Cheikh Seydi Hadji Malick lu mu wax. law kaana baabuka laa yaatihi zu isamin fama duita gafuran kulla awzaari ni ko yow yàlla. sa bunt bii bu fekkente ne da nga ni tooñaakoon bu mel ni Moulay Simi du fi taxaw. waaw fees dell ki bàkkaar nga ni ko jóge fi mu ni ko kon yooyee woto sa tur wi. gafuur gafaar
waaw faar mooy ki lay muural say bàkkaar waaw mi ngi noonu waaw ki lay jéggal ki lay baal yàlla nag jéggalaa kon la doo def rek mu duma la déedéet da lay may délai bénéfice du doute lañ koy wax xaw ma ci en matière juridique xaw ma nu ñu koy waxee waaw fa tabarakallah waaw yàlla ku yaatu yi may la yàlla ku yaatu yërmande la wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin baari gis nga yàlla ni mu baaxee yërmandeem bi bu koy séddale ñi naan aset bi la koy jox ki dëddu àdduna ki ko topp ki nàngam mu ni déedéet kàccoor bi laay njëkk a sédd parce que kookoo ko yeeyu waaye ki suur ba pare looy dëgg la li sëriñ bi wax ci distanciation yi parce que ñëpp toog parce que defe naa ni li waral bañ a dajaloo bi mooy lii mu wax ci Covid bi nii ni ñëpp toog kon loolu dëppoo na ak démarche bi nga xam ni moom la sëriñ bi jàpp ni war nañu ko mën a jëfe ci bis boobu effectivement waaw xam nga tey avant gouvernement bi di wax affaire confinement ñoom xalaat nañ ci ba confiné wu su ko defee joxe woon nañ ndigal yi ak ku leen di déglu parce que forcé wuñu kenn ñoom gouvernement nag bu ñëwee gis ni lii njëriñ la ci société bi lii lor la ci ñoom vraiment kuy nitu diine nga xam ni ñëpp ñoom la ñuy déglu nag war nañoo jàppale gouvernement ci loolu moom loolu la doxal parce que loolu patriotisme la ndax xubbul watan min al iman bëgg sa patrie ci ngëm yàlla la bokk dëgg la mais sëriñ bi dama la daan gis ci ay jataay yu bëree bëri nga noonu daan jàngal ay abiyaatu góor gi bëggul mu soñ parce que téléspectateurs yi laatamaa ñoo am nañu ma téléphone bu ñu sañoon daal sëñ mu laay laalal nu ci rek lu gàtt ba lu ñuy tëj dëgg la إذا شئت رفع البلاء والنقم ودفع الكروب وجلب النعم فقل بلسان فصيح أتم رفعت أموري لبار النسام اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم فقل يا إلهي ويا خالقي ويا خالق الخلق يا رازقي عليم بمن يعصي أو يتقي وموجدنا بعد سبق العدم اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم فمن للكروب ومن للخطوب ومن للذنوب وما قد أهم فمن للكروب ومن للخطوب ومن للذنوب وما قد أهم فمن للكروب ومن للخطوب ومن للذنوب وما قد أهم فمن للكروب ومن للخطوب ومن للذنوب وما قد أهم سواك تجلي وتنجي من الهموم بأجمعها والسقام